assalaamu aleykum. histoire bii ñu nara nettali pour borom xel yi la. su fekkee ne yow mii di ma seetaan amoo xel bàyyi ko fi. dafa am benn histoire bu xewoon ci dëkk bu sori ci jamono yu yàgg. dëkk ba nag taxul ko woon a rëy lool. dafa nekkoon benn dëkk bu ndaw, benn village nekkoon ci àll ba. waaye dëkk ba dafa am benn góor gu doon dund ci biir dëkk boobu. nekk góor gu yaatu lool, rafet xol, baax, tabe. mboolem jukko yu rafet rekk dafa mel ni moo ngi daje ci góor ko. nekkoon koo xam ne nag yàlla daf ko mayoon koom-koomu àddina ci wàll gàtt. jox ko ay gàtt yu bari ci diggante xar ak bëy ak nag ak gëlëm. waaye moom nag xewal goog yàlla jox ko daf ko jël di ko soppandiko ci lu neex yàlla. moo tax chaque jour bët bu set, bis bu yàlla sàkk mu jël ay xar yu bari di ko saraxe ci diggante jaamu yàlla yi. góor gi nag saraxe na ay xaram ba xar ya jeex, saraxe ay bëyam ba bëy ya jeex, saraxe ay nagam ba nag ya jeex, ay gëlëmam mu saraxe ko bam des lim bu tuuti, mooy fukki gëlëm ak juróom-ñaar. yàlla dogal nag mu feebar, tëdd feebar. gannaaw ba nga xamee ne feebar bi yokku na, mu ragal ne moom mii ci feebar bi lay génne àdduna. mu dal di ñaan ne nañu ko indil big ak fooy mu bind dénkaaneem bi muy dénk ay doomam gannaaw bu dëddoo àdduna. ñi dal di ko indil lum sàkk woon. mu bëgg bind dénkaaneem yi mu war a dénk doomam yi, xam ne ñetti doom la. bëggeelam ci yonentu moom góor gi dafa taroon torop ba tax ñetti bant yi la ko yàlla may. mu jël leen tuddee leen ñoom ñépp yonent. ku njëkk ki mu ngi ko tuddee Muhammad, ku ñaareel ki mu tuddee ko Ahmed, ku ñetteel ki mu tuddee ko Mahmoud. kon ñetti doom yi la am: Muhammad, Ahmed, Mahmoud. ñetti doomam yi nag la bëgg bind dénkaane jëmale ko ci ñoom. mu dal di bind ne maa ngi nii di génn àdduna, waaye gannaaw ba ma génnee àdduna maa ngi dénkaane sama gannaaw ne gëlëm yi ma bàyyi fi. maa ngi dénkaane ne gannaaw ba ma génnee àdduna sama doom bu mag bi xam ne mooy sama taaw, ma tuddee ko Muhammad, na jël genn wàll gëlëm yi. mooy si ñu ko xaajee ci digg bi, moom na jël genn wàll gi. fukki gëlëm ak juróom-ñaar bi ñu ko xaajee ci digg bi, nee na doomam bi Muhammad mii di taaw na jël benn xaaj. beneen doom bi nga xam ne moo ci topp mooy Ahmad. nee na suñu xaajee gëlëm yi di fukki gëlëm ak juróom-ñaar, ñi xaaj ko ñetti xaaj, moom na jël benn xaaj. teg ci ne doomam bu ndaw bi nag, bi nga xam ne moom la tuddee Mahmoud, suñu xaajee gëlëm yi juróom-ñeenti xaaj, moom na jël benn xaaj bi. lii la góor gi dénkaane, bind ko ba pare daldi tudd yàlla rekk génn àdduna. ay doomam jooy ko, dëjël ko ba pare nag ñi ne léegi jot na nag ñi xool ni ñuy def ba jëfe ndénkaane bi nga xam ne moom la suñu waajur teg suñu ndodd. ñi commencé di wër nag naka lañ mën a def ba wéyal ndénkaane lii xam ne moom la seen waajur bàyyi gannaawam, ngir seen waajur tëddaayam mën a tàlli mu dajeek boromam nekk ku dal xel, du am benn jaaxle. waaye nag dañu yéemu. gannaaw benn xoolee ndénkaane bi, ñi xool ba xelaat xam ne lii kat jafe na pour ñu def ko. ndax seen papa dafa bind ne doom bu mag bi mooy Muhammad, suñu xaajee gëlëm yi ñaari xaaj, na jël benn xaaj bi. ñi xam ne loolu mantu nekk. ndax fukki gëlëm ak juróom-ñaar soo ko xaajee ñaari xaaj yi di ñu tolloo. benn xaaj bi dafay nekk juróom-ñetti gëlëm, beneen xaaj bi nekk juróom-ñeenti gëlëm. te nag benn gëlëm bi duñu ko jël xaaj ko ci digg bi, jël benn xaaj bi teg ko fee, jël beneen xaaj bi déedéet. ñi xool ne kon soo ko xaajee ci digg bi gëlëm yi duñu tolloo. te seen papa dafa wax ne neen ko xaaj ci digg bi
kii jël benn xaaj te gis nañ ne boo ko xaajee ci digg bi diñ tolloo benn xaaj bi day nekk juróom-ñett beneen xaaj bi nekk juróom-ñeent bu jëlee juróom-ñett yi lum jël manqué na bu jëlee xaaji juróom-ñeent yi lum jël ëpp na ñu ne bii moom mantu nekk ñi dal di xoolaat lum digle ci doomu ñaareel bi mooy Ahmed ndax dafa waxoon ni gëlëm yi di fukki gëlëm ak juróom-ñaar bi ñu ko xaajee ñetti xaaj moom na jël benn xaaj bi ñi dal di xoolaat jàngat ba sonn gis na lii tamit mantu nekk ndax gëlëm yi di fukki gëlëm ak juróom-ñaar boo ko xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj yi bu nekk dafay nekk juróom benn xaaj bi nekk juróom te léegi Ahmed mi bu jëlee juróom bi jël na lu manki lu seen papa waxoon su jëlee juróom benn bi jël na lu ëpp lu seen waajur waxoon ñi xool ba sonn ne bii daal mantu nekk kon neen xool ku mujj ki ba xam ñi xoolaat gis ne seen papa dafa waxoon ne Mahmoud mi xam ne moo ci gën a ndaw suñu xaajee gëlëm yi di fukki gëlëm ak juróom-ñaar moom ne suñ ko séddalee ci juróom-ñeenti xaaj na jël benn xaaj bi ñu xoolaat ba sonn xam ne lool mantu nekk ndax gëlëm yi soo ko xaajee juróom-ñeenti xaaj juróom-ñetti xaaj yi bu nekk dafay nekk ñaar waaye dina am benn xaaj boo xam ne benn lay nekk te moom léegi su jëlee benn jël na lu manki lu seen waajur dénkaane woon su jëlee ñaar tamit jël na lu ëpp lu seen waajur dénkaane woon lii nag jaaxal leen te seen waajur lii la leen mujjee digal ci dundam ba muy génn àdduna lii la mujjee wax lii la mujjee dénkaane te dénkaane bi fokk ñu woyal ko léegi nag ñi ne naka la ñuy mën a def ba woyal dénkaane bi séddale ko noo xam ne dina gërëmloo suñu waajur ba nga xam ne fu mu tëdd dina fa mën a tal xam ne lum dénkaane woon woyal neen ko ci kem num ko bëggee woon si noonu nag ñu nekk di jàllantu di ut ku leen dimbale ci lool suñu dam rek suñu xoolee xool ba sonn te nañ gis ne lii kat amuñ ci xelaat mënuñ ci dara jëm neen ba sonn waaye lii daal moom doy na waar waaye am na ñenn ñu nekk ci côté ba di mujjee wax lii na ngeen ko séddoo nangam ak nangam lu leen seen papa wax lii mantu nekk waaye nag doom yi ñoom bañ neen ba ne ñoom lu seen papa digle lool rek lañuy def ak fiñ ko mantu amee ak suñ doon dox seen giiru dund di ut niñ mën a def ba dëggal lool tamit danañ ko def ndax ñoom daal biñ demee ba bëgg a def leneen rek dañuy gis ne lii la seen papa mujjee dénkaane kon dénkaane bii fokk ñu woyal ko ci noonu nag dañuy di jàllantu ci diggante góor ak boroom xam-xam ak boroom xam-xam ba yegg ci benn mag boo xam ne ni nag mag bu yeewoon la bu am expérience la nekkoon attekat boo xam ne bu xam ni ñuy atte la ak bépp problème bu ko mëntu ñëwal dina xool num koy régler bañ ñëwee ba yegg ci góor goog nag ñi yegg ci góor gi dalal leen ñi nettali ko seen problème wax ko lépp nu demee dal di yëkkati kayit bi nga xam ne moom la seen waajur dénkaane woon jox ko ne ko suñu waajur de lii la waxoon ñetti doom yi la fi bàyyi ñun ñetti ñi man maay ki mag maa ngi tudd Ahmed kii moo ci topp mi ngi tudd Muhammad kii moo ci topp moo ngi tudd Mahmoud te sama papa dafa waxoon ne bu génne àdduna fukki gëlëm ak juróom-ñaar la fi bàyyi neen ko xaaj ci digg bi man ma jël benn xaaj bi man Muhammad biñ ko xaajee ñetti xaaj na Ahmed jël benn xaaj bi suñ ko xaajee juróom-ñeenti xaaj na Mahmoud mi jël benn xaaj bi attekat bi na leen baax na xool affaire yi dëgër léegi mu jël benn gëlëmam yokk ko ci juróom-ñaari gëlëm yi boobaa day nekk fukki gëlëm ak juróom-ñett tu si yokkee benn ndax ñii ñoo ngi amoon fukki gëlëm ak juróom-ñaar war ko séddoo ñoom ñett attekat bi jël benn gëlëm dolli ko ci kon dafay nekk fukki gëlëm ak juróom-ñett gannaaw bam dafee loolu mu nekk fukki gëlëm ak juróom-ñett léegi nag mu xool fukki gëlëm ak juróom-ñett boo ko xaajee ci digg bi daf lay jox ñaaru juróom-ñeent côté bi ak juróom-ñeent côté bi paa bi daldi yëkkati benn juróom-ñeent gëlëm yi jox ko ki nga xam ne moo ci mag mooy Muhammad kooku moom wàllam damaale na
boor ndax jox nañu ko juróom-ñeenti gëlëm moom mu toogaale. mu daldi xoolaat doom bi nga xam ne moo ci topp mooy Ahmed. suñu xaajee gëlëm yi ñetti xaaj fukki gëlëm ak juróom-ñett soo ko xaajee ñetti xaaj bu nekk dafay nekk juróom-benn ak juróom-benn moo nekk fukki gëlëm ak juróom-ñett. paa bi yëkkati juróom-benn gëlëm daal di jox Ahmed mi moom tamit wàllam demee na boor. mu ñëw ci ki nga xam ne moo ci gën a nekk ndaw mooy Mahmoud. mu xool fukki gëlëm ak juróom-ñett boo ko xaajee juróom-ñeenti xaaj boo ko séddalee ci juróom-ñeent ku nekk dafay am ñaar. mu daal di yëkkati ñaar yooyu jox ko ndaw kii di Mahmoud. kon boo xoolee attikat bi nu mu séddalee gëlëm yi dafa jël fukki gëlëm yi ak juróom-ñaar dolli ci bennam mu nekk fukki gëlëm ak juróom-ñett. boo ko xaajee ci digg bi soo ko séddalee ci ñaar dalay jox juróom-ñeent mu jox ko njëkk juróom-ñeent. boo ko xaajee ñetti xaaj daf lay jox juróom-benn mu jox doomu ñaareel bi mooy ku ci topp juróom-benn gëlëm. boo ko xaajee juróom-ñeenti xaaj daf lay jox ñaar mooy soo ko séddalee ci juróom-ñeenti nit ku nekk ñaar ngay am. mu jox ku gën a nekk xale ñaari gëlëm. kon ku njëkk ki am na juróom-ñeenti gëlëm ku ci topp am juróom-benn gëlëm ku mujj ki am ñaari gëlëm. léegi nag boo calculer lii nii boolewante ko moo nekk dénkaane bi nga xam ne moom la seen papa dénkaane woon dafay des benn gëlëm. attekat bi daal di jëlaat gëlëmam ndax boolewante lii juróom-ñeent boo ci tegee juróom-benn tegaat ci ñaar dafay nekk fukk ak juróom-ñaar. attekat bi jëlaat bennam bi nga xam ne moo ko ci yokkoon pour mu yegg ci fukk ak juróom-ñett. waaye benn bi mu yokkoon ci moo ko jàppale pour mu mën a atte mbir mi pour mu mën a régler problème bi defar ko comme ñoom niñ ko bëggee. kon jàngal na xale yi na leen ak waa dëkk bi yépp na leen problème bu nekk am na solution. bépp jafe-jafe bu nekk rek am na lu koy régler. dara jiituwut ci nag mooy yow nga gëm ne lii nii am na lu ko mën a régler waaye man dama kaa xamagul nga dox jëm ca boobaa di nga yegg ci lu ko régler. waaye nag boo bàyyi ndikoo jàpp ne lii kat kenn mënu ko régler rek booba indi nga problème bu rëy ndax problème boobu dootul régler ci. histoire bi dafa fes dell ak ay jàngat te yéen ñi seetaan ne ngeen boromu xel ngeen. maa ngi leen di laaj képp ku nekk ci yéen nga wax ma sa jàngat ci histoire bi ci suuf commentaire yi te nga julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. leen fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te like vidéo bi partage ko njëriñ li gën a yaatu jukke yi gën a rafet. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.